allo Moussa Ba xoolal maa ngi ñëw si gars yi léegi nii sérieusement il faut que ñu tourné benn vidéo kut ko kut waaw baax na maa ngi ñëw naa fexe bu dox fenn dégg nga ok. mais booy bag bi nu mu mujjee. non Baye mujj da baax quoi xam nga rek mais yàlla baax na année prochaine incha allah day baax xam nga rek ba gars yi maa téye quoi. non booy man xamoon naa ni yow doo am man lii damaa leeroon ba ma la gisee nga topp théâtre bii topp TikTok bi di sonal sa bopp fu ne nga dugg fa lànk bañ a jàng leçon booy boo amoon bett ma booy ku ñàkk jom nga sagalal sa yaay sagal sa baay sa yaay ni mu sonnee ci yow amoo loo koy defal lu dul bag bu ñëw doo am yow doo mos a am bag moom dégg rek gis doo ko am ci sa àdduna lu leer laa wax ba nga dem xooli la ne demal taxawaalu ji yow loolu doo nga sa liggéey ci àdduna yow ñàkk nga jom trop. waaye man ne booy fi nga daanee fi laa jëlee xamoon naa ni booy bi dafa ñàkk jom kii du am bac parce que guddi 1h du matin 2h du matin saa yooyu duggee TikTok wala Instagram da ngay fekk mu nekk di live du jàng leçon du def dara moom daal moment loolu rek la jàppee àdduna am pare bu bac bi jotee mu dem bëgg a am xam naa ne moom def nga 2 fois amoo bu yóbboo nga teel a bàyyi dem xool leneen loo def sinon da ngay sonal sa yaay wala nga perte sa xaalis mooy loolu noonu doo am yow booy ni nga mel moom bon quoi booy dama nga jàngi wala boog da ngay. gars yi dégg naa la nga wax pare te juste maa ngi jégalu encore une fois ci temps bi leen perte loo ngeen taxaw fii di wax daa fekk ne dama doon seetlu rek mais j'ai eu mon bac avec mention bien en terminale S2 mais juste dama doon xool yéen seen réaction nan lay demee bu fekkee que damaa ñëw def sama bac aw ma il y a que ngeen toog conseiller ma comprendre fi ngeen toog naa ngi may xas yéen kenn si yéen kan moo mës a fekkee fan laa toog di jàng amul kenn kan moo ko mës a fekkee si yéen est-ce que durant may jàng kenn yëkkit na benn stylo jox ma ko si yéen ñii à chaque fois da ngeen jël benn nit di ko jugé te xamoo leen ko dara instant bi may jàng maa ngi dund lu métti xamoo leen ba xam inscrit naa xamoo leen ba xam lu ma daj ak xamoo leen ko da ngeen toog fii kenn ku ne osé di wax ak yéen sama am bac ak sama ñàkk bac yéen lan la leen jëriñ ban njëriñ la leen amal li ngeen di def bu nit ki di jàng ngeen jël seen bët yëpp teg ko ci moom cet sax des fois dafay dugg léegi su ma nee la am naa bëgg léegi ban sax la am si yéen ak ban njëriñ la leen amal yéen yéen a ngi may xas masa est-ce que jar na ma nekk di leen leeral parce que yéen a ngi nii yéen jàngoo leen defoo leen dara est-ce que CP sax xamoo leen mooy lan taxawaale ban dàq leen ngeen ñëw fii naan da ngeen perte seen temps di topp nii fu rek ngeen wax dafa kaar nekk ay xale yu góor si nga booy nit da ngay jantal xam bu baax nan ngeen di comporté woo ak nit ñi problème amee ngeen woo nit ngeen mën kaa conseiller boo jàng dafa métti te dafa mel ni yéen gëmoo leen yàlla lépp lu am da ngeen war a xam ne yàlla moo koy dogal su nit ki réussir nga xam ne yàlla la su échec nga xam ne yàlla la mais instant fii nii ku fi échec rek di ngeen xool la ngeen ko mën a collé booy dama bëgg ngeen changer seen comportement yi te na njëkk tey na mujj tey ngeen ñëw di mu wax quoi que ce soit dégg nga amoo seen temps. booy affaire yi ñaaw na ba noppi te bul fi taxawee day gën a ñaaw ah kan wala xu